barab bu tedd ci Medina Baye makaan bu sell place bu barke lool ndaxte Baye Niass ci boppam fa la daan toog di firi alquraan fa la daan toog di tasaare xam-xam ay doomam yu bari bi ñu gënee àdduna foofu la ñu leen tuddee loolu nag benn barab rek la ci Medina Baye mooy buntu kër Baye Niass ci mbaar mi barab boobu nag li mu yelloo mooy ne fa war a rafet fa war a nekk ci anam gu mucc ayib li ni mel moo tax Cheikh Mouhamadul Mahdi Cheikh Ibrahima Niass am xalaat bu rafet projet bu mag mooy réfectionner defaraat jekkal mbaaru Baye Niass bi mu daan toog daan firi alquran ci buntu këram Cheikh Abdourahmane Ndaw fas yéene jàppalanteeg moom ba ñu defaraat mbaaru Baye Niass boobu ba bépp taaliba bu fa ñëw sa xol fay sedd kon Cheikh Mouhamadul Mahdi Cheikh Ibrahima Niass en collaboration ak Cheikh Abdourahmane Ndaw ñoo tàmbali liggéey bi ni mel la tax ñu def ko nag xidmal Baye ndax moom ci boppam moo wax ne képp ku ma xidmal fa ngay jot sa càkkutéef lépp lu war a am ci liggéey bi nag moom Cheikh Mouhamadul Mahdi ak Cheikh Abdourahmane Ndaw ñoom ñoo koy def xaaruñu si kenn moo tax soo fa demee léegi fa ngay gis ne liggéey ba tàmbali na te incha allah léegi tey mu pare lépp ngir sàkku barke ak ngërmaande Baye Niass terewul ubbi nañu buntu képp koo xamante ne fa ngaa bëgg a barkelu ci liggéey bi ni mel mën ngaa dem foofale projet réfection mbaaru Baye Niass bi mu doon firee alquran jàkkaarloo juste ak esplanade bi Cheikh Mouhamadul Mahdi Cheikh Ibrahima Niass ànd ak Cheikh Abdourahmane Ndaw fas yéene koo liggéey comme ni ñu liggéeyee yeneen projet yu mag yoo xamante ne jot nañ ko def fii ci Medina Baye